sinon naka koor gi nan ngeen ko dunde am na ñuy dàq koor bañ koor gi jàpp leen am ñu koy gàttandu am ñu koy gunge am na ñuy góorgóorlu si koor gi am na ña sa des mooy sama genre gi. ami xanaa yow da ngaa génnoon man de dama ne xaaral ma jël banc bi rek dugg moom si waañ bi waaw toog ni wéttali waale la waaw gën a jege cin li waaw ma koor gi tey daa metti. man de ci bitig bi laa demoon waaye looy def fii sama tante bu la fekkee ba du ma indil problème. déedéet li nga xalaat du loolu sax soxna si xam na moom man weeru koor jànq bi fi nekkoon avant nga fi ñëw jànq bi fi jokkoon nekk sax weeru koor maa koy wéttali si waañ bi xam nga boo wooree ne ci jege cin li ñoom brossiti la xeeñ ay ñoom ginaar yu ñu saaf ak ay pomme de terre waaw des fois jën wu ñu saaf xeet googu dalay calmer quoi xam nga day dalal sa xel da lay wane ne rek boo mu ñëwee tuuti heure dog bu jotee rek yaa ko moom loolu la rek moom xam nañ ma waa kër gi xam nañ ma loolu sama jukko la. waa tonton nag ba rusi du la xeeñal mënoon ngaa dem toog ci salle bi rek ba ma rusi ba pare. waaw xam nga dàq koor yi moom daa bëri te wute ku nekk da ngay dàqee koor am na ñoo xam ne moom dim géej lañuy def pour dàq ci koor am ñoo xam ne tëju seen nekk ci seen ay film ak kenn xamul ñii di carte ci grand place yeeg langati waxtaan waaye man moom sama dàq koor yëpp waañ bi rek waaw man moom cin li moom na ma jege rek waaw xeetu saaf yi moom waaw xeetu togg daal damay xeeñ rek waaw bu may xeeñ xam nga muy suur loolu tax nag moo bëgg tu mu may jege nii rek. waaw yow kay ni ngay dàqee koor moom dafa metti waañ rek ak tàngaayam ak xeetu rusi waayam instant bii sax dangay xatal waañ bi mënoon ngaa toog ci biti rek xaar damay bañ laq la rek wala diwlin bi sans tës sa kaw. te man moom xam nga ni togg lu mu si gën a neex mooy saaf waaw saa yi sax wala yaa ngi xool léegi ti waas ak dem bitig ba ti ñëw yooyu yëpp kii la rek léewtoo la rek waaw man daal booy saaf ginaar yi noonu ti saaf foofu daal la may neexee ak su ko dugg ngand gi xam naa moom tey war nga saaf waaw instant yi daal maa ngi ni suuti cin li waaw naa la may place tuuti nag fii rek lay wéeru waaw ci ni nekk sama kaw bopp saafal nag boo bàyyi xel sax mel na ni nekkuma fi waaw yow saafal ni nga doon saafee rek waaw affaire ti jolli fi nga toog sax daa wóorul te góor du dugg ci waañ waa sa xarit yi buñ la fekkee nag. te sa waañ bi sax gis naa ni daa xaw a tàng xam naa ni moom war nañ la fi indil ventilateur wala clim lii da ngay wax xam yi xam nga man du ma dugg si waañ bi weeru koor laa fi dugg xam naa ba si kanam moom naa génn jëli ventilo bi wala rek après ma defal la si clim ndax muy sedd waaw waañ bi tamit di sedd da siy baax da siy baax waaw da siy baax de xanaa fii ndaa tamit day am ndaa ami bàyyi naan robinet baaxul ndaa gu sedd xam ne des fois di nga si mën a wéeru sax muy sedd noonu ti jàpp seeram da siy baax de seeteet. yow kay li nga fi wax yi yëpp tonton waxu ragal koor rek la. ci am yow daal réewum tax yàq na la rek yaa ngi mel ni ci yow ngunjaan rek yow daal moom réewum tax yàq na la man mi dëkk ba laa dëkk ma dama xam ay ndaag yooyu yëpp waaw dëkk ba laa jóge de maa yàgg Dakar ba foofu lang rek mais dëkk ba laa jóge de waaw ay ndaa yu sedd yooyu weeru koor nii bul naan de da nga si wéeru rek am dara la même suuf sedd si nga karo yeeg dër yi ñuy def si waañ yëpp mooy loolu yàq xaalis la yi suuf sedd nga si waroon def xam ne nga si suul sa tànk yi waaw yooyu yëpp day baax si koor même états yi ay dal yi yëpp yàq xaalis la li bu la garab tiimoon garab rek waaw ti dem vaye vin noonu ak ngelaw gi loolu beneen affaire la. sinon naka koor gi nan ngeen ko dunde am na ñuy dàq koor bañ koor gi jàpp leen am ñu koy gàttandu am ñu koy gunge am na ñuy góorgóorlu si koor gi am na ña sa des mooy sama genre gi maanaam ñi woor woorlu si kër gi te bu nu génnee lu nu romb jën